للمصطفى نويت ما يجدد سنته الخرى وإني أحمد. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu bokki taalibi yëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd bii ak bis yi nu toll di bis yu tedd yu màgg muy weeru tamxarit nga xam ne ci la sëriñ bi waaje woon wàccaayam woowee dénkaane ci dénkaaneem yooyee xam ngeen ne fii ñu toll rek fukki fan ak juróom jëm fukk ak juróom benn ci la tàmbali fatu ba woote boobu mu woote ci takkusaan di bisub gaaw wax ak nit ñi lam war a wax ak ñoom lépp bàyyiwul dara sëñ Mad Lamin Jóob di ko jottalil dëkk bépp wax ànd ñëw fekke si waxtaan wa kenn desut naar yi tëj seeni bitik tari bi yëpp teew muy waxtaan bañ noddu timis mu jóg julli toog ca mihraab ba nekk fa gee ba jiite gee daal di génn ñu ne ànd ak moom di dugg ci biir mu dénkaane lam dénkaane gannaaw dénkaane bu matale ba wax ne man ñang suñaafe la jubloo wax ne nay jiite ci jàkk ji ba gàmm ko kon samp na ko naka jekk moo doon naay waaye sampaat na ko ngir wane ne mooy imaam ji muy rakkam jum doy la woon ci diine te fonk ko lool bokk ak maam Seex Anta lépp Sëñ Afi Mbakke daal di dugg ci biir nag wax ne ana Seex Fattako te mooy nijaay ci Seex Muhammadul Murtada Sëñ Seex Fattako Jóob mu woolu ko ne ko na defaraat doom yi mooy caabi yi la bëgg a wax bunt yi ñu sansewaat selluur yi ak caabi yi mu daal di sansewaat bunt yooyu yëpp caabi yi waaye mel nam sëñ Maxtaar Sile nag ak sëñ Mad Lamin ñoo ne woon ci biir des fa sëñ Mad Lamin moom moo sës ci sëñ bi ci waxtu woowu di ko noddal di ko liqaamal sëñ Maxtaar Sile nag man nga ne mooy bëkk néeg bi nga xam ne waxtu wu ne lam war a def bu jotee moom mu def ko dafa amoon nu ko sëñ bi nose woon ba nga xam ne du déglu sax comme ni Anas meloon ci sallallahu alayhi wasallam rek la mel ci sëñ bi waxtu wu ne rek lam ca war a def bu jotee dana ko def ndax xam ne la ci sëñ bi soxla ak nam ko bëggee sëñ Mad Lamin nag ci secrétaire yi la bokkoon di bindal sëñ bi dox dégg mag bindkat yi itam waaye foofu yi nag sëñ moom la woolu ne ko bu nodd jotee ñëwal nodd te bu nodd gi daanoo li xaamal ci loolu la wéy di wéy ba ci yor bu altine bu tàng masalan gaawu ci guddi ca fajar ga nodd na sëñ bi julli ànd ak moom léeg-léeg mu gis ko léeg-léeg mu ne ko bismillah mu tolloog moom ci bunt bi néeg bi mu ne ba yàlla dogal ca altine ji ci ay une heure mooy tuuti man ngay daal diggante midi demi jëm une heure mooy quart xëy na diggante boobu du ko sori am na taw sum taw fekk sëñ baa ngi toogoon ci xay googu ci kër gi nga xam ne moo ko jëmbatal boppam suuxat ko ci satlaam ba mu màgg ba mu toog ci kër gi moom la daa wax naan bàyyaxtoo fil barri taxta shajara garab googu lay wax foofu nag la jógee ci taw soo si dox ak tànkam ñu gis tànk bi dox na ci taw bi dugg ci biir néeg bi boobu lañ mujj gis sëñ bi ci zahir mujj gaa gis nag taxut kenn mën a xam kañ la dem ca boroomam waaye daal boobu lañ ko mujj gis waaye li tax sëñ Mad Lamin wax ak sëñ Mudu mooy dafa noddaat ca takk tisbaar ga kenn waxut dara te fu masaa nodd sëñ bi da ko naan bisimilah mu la xam
léegi nag loolu moo waral mu fanaane loolu ba suba ci talaata ji ca yor-yor gis na ne ci timis gi ak gée gi ak fajar gi sëñ bi tontuwut. xelam tàmbali am lu mu xalaat mu génn di wër sëñ Moodu far fekk sëñ Moodu jóge ñaaxeen jaar gaawaan ñëw njaareem am yu mu doon batale ci kër yi ngir nga war a dem ci toolam yi nekk ci Touba foofu la ko fekk nag naxanteeg moom ba andi ko ci kër gi ndax sëñ Moodu sax bëggutoon a jaar ci kër gi ndax bañoon tool ya yam war a jëm di tardé ndax dafa toll ci jamonoy nawet daa bëggoon rek batale ci këram googu dox li muy dox te daal di jàll ndax sëriñ bi moom ku xas egsi ci moom amatoo looy def te tool yam koy liggéeyal la bëggoon dem toppatoo ji ko moo tax sëñ Moodu Lamin sonn na ca lool sax ñu door a ànd dugg ci biir biñ jógee nag la ko ne nag damaa seetlu dem ba tey daf ma daan noddloo buñ noddee ba noppi ma xam te dem ba tey gis naa ne defu ko moo tax ma ne naa la woo loolu kon tisbaar la mujj dégg loolu ba ci fajari gaawu ji ba ci fajari talaata ji ci yor-yor mu génn wax ko sëñ Moodu ànd ak moom ñëw biñ egsee nag ci la sëñ Moodu laaja ne ko ndax sëñ Basiru ngi ci dëkk bi mu ne ko waaw mu ne ko nañ ma ko woyal ñu dem woy sëñ Basiru bi sëñ Basiru egsee nag ci la sëñ Moodu ne ko nañ àgg xool ko ba xam sëñ Mat Lamin ànd ak moom ak sëñ Basiru bi sëñ Basiru di ñëw ànd naag nijaayam ji ñuy wax sëñ Seex Xari Jang sëñ Moodu it àndoon naag Ablaye Jóob la woon waaye biñ duggee ci biir nag dañoo tëj bunt yi kenn génnatut kenn duggatut waaye bi sëñ Moodu egsee ànd ak sëñ Basiru sëñ Mat Lamin ne ko fii lañ ko mujj gisee démb ci altine ji ci tisbaar bi tisbaar yi bëgg a jot dox na ci taw bi ba dugg fi mu ne ko ubbil bunt bi biñ ko ubbee nag lañ fekk genn romb jaan gu baax buñ defar mucc ayib lal ci sijaada ab dar ab sijaada yi rek sijaada yi jullikaay waaye day bu yaatu ñu lal ko ci ba mu daj lañ ko fekk mu tëdd ci tëddin war a fekk bu jekk bi sëñ Moodu Lamin ubbee yam ci moom daane sëñ Basiru mi ngi nii sëñ Moodu ne sëñ Basiru duggal sëñ Basiru dugg sëñ Moodu topp ci bi sëñ Moodu duggee daal ne ko àggal xool ko ba xam ci la sëñ Basiru sukki fi suuf di raay jëmm ji di ko bës di ko raay ba mu neex ko mu ne ko nuru na ne nekkatu fi de nurootut ko fi ne de waaw foofu nag dis na ci sëñ Moodu lool ba xaw ko tàggaleeg sagom waaye nag ni ko sëñ bi waajale ak ni mu ko yare ci xam-xam ak sago ak lépp rek xelam delsi ñu àndaan nag génn ci biti toog ca kees ga tàmbali waxtaan nuñ koy waajale ngir indi ko Tuuba foofee rek lañ ñose lépp ba wooyi Mahamadan Tàndax yi mi ko doon waajal nga xam ne ab sërif la moo daan noddal sëñ bi di ko la xaamal moom lañ jëli ci kër sëñ Matar Bintaloo ngir bu guddee ci talaata ca guddi mu mën ko waajal boo ko defee nag sëñ Mat Lamin mii jàppale ko ci liggéey ba ak sëñ Cheikh Diop mi nga xam ne mook soxna Fatima du Maam Diop ñoo bokk ndey ak baay di nijaay sëñ Basiru ñoom ñaar ñu doon jàppale Mahamadan Tàndax yi mu ci liggéey booba ci néeg boobu yi nga xam ne fi lañ ko mujjee gise fi lañ ko waajale bu ko defee nag ci yooru talaata ji bi ñu waxtaanee ba dem ci commandant ba commandant andi docteur boo xam ne nit ku ñuul la vérifié ba xam wér na wala wérut ba def rapport am nangu ne kon léegi d'accord nañ ne génn àddina ndax dañoo wax ne loolu miin nañ ko ci sëriñ bi jékki-jékki nag mel na ku fi nekkatut ba mu xëy mu jékki-jékki gis muy julli wala muy def leneen loolu tàmm nañ ko ci moom ci géej gi ba tax na lii ngeen wax ne moom ngeen gis rek moom doyu leen dañ koy xool seen bopp xam dëgg la am dit waaye nag nit ku ñuul moo ñëw xool ko ba ne d'accord nañ ci ne sëñ bi génn àddina kon léegi nag ñu door a joxe seen autorisation boo xam ne provisoirement la pour ñu andi sëñ bi Touba. kon gannaaw bi ñu amee autorisation provisoirement pour andi sëñ bi Touba ndax commandant ba fa newoon moom dana sëñu ko waaye mën na leen defal loo xam ne boo ay kilifaam ñëwee te soppi ko it ñoo xam ne ay kilifaam ñoo ko sañ waaye moom mënta jox ndigal lu dog waaye mën na nag autorisation boo xam ne provisoirement lay doon sëñ Moodu naxanteeg moom dénk ko alal ji ci kër gi sàmmaloo ko ak sécurité kër gi yooyu yëpp nag dana tax tubaab ak ni mu bindoo day sawar ci gaal yoo xam ne dafa fees del ak xaalis te kenn du ko contrôler xamuñ ñaata la loolu mooy am rek loola neex tibbal waaye loolu lépp li leen soxal mooy nañ andi sëñ bi Tuubaa rek ci lañ yebale nag ci bisu talaata boobu ndaw lu dem sëñ Mandumbe fekk ko saam ne ko sëñ Tuubaa moo ma yónni
nee na bu guddee nga fekk ko ci kër gi ci Touba ngeen tase fa. oto boobu daal dem nag Daarul Muxti wax ko borom Daaru Muxti wax ko loolu bañ demee ba ay 2 heures de matin nag ci la naar bi ñëw nag ànd ak sëñ Mad Lamin Diop ak sëñ Cheikh Khary ñu waajal sëriñ bi mboolem lañ soxla woon lépp it ma nga ci néeg bi wuti wuñ fenn lan bañ noppee oto sëriñ Balla Coro am na ñu ne sëñ oto sëñ Afe am ñu ne oto sëñ Balla Coro waaye mën nañoo jàpp rek oto sëñ Balla Coro xëy na moo gën a siiw ci nettali yi waaye nag loolu yi ñoo xam ne am naar moom la otoom yóbbu sëñ bi loolu du lu wér naar ba moom dafa àndoon ak ay nit ñu doon dox seeni soxla rek ci wetu Bambey ba guddi gi xaaj ñuy ñibbi si yem ci oto bi génne sëñ bi di yóbbu Touba ñu topp ca waaye amuñu essence ñu dem di wuti essence yeex a ñëw bi ñuy egsi ci suba gi fekk na ñu tëj bunt bi ci Touba ba gannaaw jant bu fenkee lañ door a dugg ci biir siyaare comme ñëpp waaye nag dañ caa doxee nag dem di wax ne seen oto moo yóbbu sëñ bi waaye du lu wér oto sëñ Balla Coro bi daal wér na ne moom moo andi sëriñ bi sëñ Basiiru ne ca ak sëñ Afe ak sëñ Balla Coro dugg ci oto ba sëñ Moodu moom dafay des mook sëñ Maxtaar si li ci kër gi nekk sëñ Basiiru ne ko yóbbu ko bi ñu egsee ba tolloog ndaam it la sëñ Basiiru jàdd ak oto bi jël sëñ daam fekk sëñ daam di naafila ñaar rakk yi ko sëñ bi dégaloon rakka benn bi téere kaw bi ci des téere suuf bi muy naafila ba toll ci suuratul mulki foofu la ko sëñ Basiiru ne sëñ Tuubaa laa àndal mi ngi ci oto bi mu dagg ko keroog la ko mas a dagg te fay na ko daal di egsi nag fekk sëriñ bi ci biir oto bi ci sumi bi mu daal di dugg ànd ak ñoom bi ñu egsee ci kër gu mag gi ñu daal di wàcc sëriñ bi boobu ci buntu bu mag ma nga ca penku jullukaayu Korité ba xaw a jege armeel kër gudd te yaatu la woon ma nga tàmbalee ci miirub armeel yi ëmb kër sëñ Abdu Lahat kër sëñ Fallu ëmbaale ba ci kër sëñ Mbàkke Madina gi laal na ci ak kër sëñ Tuubaa gi ëmbaale kër soxna May Kubra ak soxna Musleeg yooyu yëpp ci la woon kon kër gu yaatoo yaatu la woon foofee nag lañ awee ca penku dugal sëñ bi ci biir biñ ko wàccee ba teg ko nag oto bi ko andi woon moo dem jëli ji sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke ñëw fekk na Ceerno ñëw na ñu door fa baat oto boobu yi nag mu dem jëli sëñ Fallu it ba muy ñëw mu àndaale sëñ Afe Ñaŋ magam kon sëñ Mad Lamin Gaye nga ci woon ak bokkam yooyu ak sëñ Mandumbe kilifa yooyu yëpp ñëw ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ñooñu ñëpp bu ko defee nag biñ koy waajal nag ngir taxawu ko mi ngi tolloog fajar jot sëkk julli suba nga xam ne dañoo sëñ Mbàkke daa dox ci kanam ñaanal ko bam noppee rek ñu tàmbali wàccaay denc gi bañ waajee ba sori ca denc ba tuuti des ci sëñ Mbàkke ne waxtu dafa jot sëkk te moom bëggutoon ñuy def dara te julli jot kon nag nañ bàyyi lii dem julli ba noppi di ko àggale ko ci la Mouhamadan Tàndax yi mi bokkoon ci liggéey bi te daa ko noddal daal di noddu ñu daal di julli ñaar rakay fajar noppit daal di xam teg ci ñaar rakay suba gi nag farata ji ba ñuy noppi rek lañ daal di ñëwaat ci denc ba àggale ko na ko sallallahu alayhi wa sallam amee woon noonu la ko sëñ bi amee yor bu altine bu tàng la fi sallallahu alayhi wa sallam jóge ñu denc ko fajare àllarba di denc ba ci digg ba ñu dem ak julli di ko àggale denc ba sëñ bi noonu rek la demee xarfan bi xarfan dara soppiku ci bañ dencee ba noppi nag bañ xoolee ña fa daje ñëpp ci liggéey ba ak ñëpp kilifa yaag taalibe yaag ñëpp rek arafi Tuubaa la muy 20 nit ak juróom-ñett ba ñu ubbee bunt bi nag la doore siiw nag fekk seng nañ ko ba wërale ko ñëpp tàmbali ñëw nag fu ne mbooloo jóge fa waaye waa Tuubaa nag boobu Tuubaa dëkk bu ndaw la ñu fi ne bëriwut waaye bam laataa naaj rek fu ne nit jóge na fa ba dëkk bi raw màggalu Tuubaa waaye njëlbeen gi nag moom nit ñi dañoo xamutoon nu mu demee ñii dañuy sar xolle defe ne sëñ bi daa ñibbisi ci dëkk bi ñii di yuuxu xam ne sëñ bi daa ñëw ñëwin wii loolu moo xewoon ci bis boobu yi kon nag ne ko Cheikh Moustapha daa ñaane rek ñëpp di ko fàttali ko ci bis boobu yi di ko ci ziyaara di ko ci sant di ko ci ñaanal kon bis bu mat a fàttaliku la bis bu mat a bàyyi xel la muy guddi ñaar fukki fan ci muharram nga xam ne ci la ñëw Tuubaa gi ci ñaar fukki fani muharram bii nag ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu Cheikhul Khadim mat sëkk lam doon defal ko ak bëggam te bëgg ga mooy jële ko njaareem andi ko Tuubaa te mu dénkoon ko moo ki rakkam mu daal di andi sëriñ bi Tuubaa yebal sëriñ Bachiru
gannaaw bi mu lijjantee lépp ba mu mën a ñëw wuutu sëriñ bi ci kër ga ba sëriñ Basiiru ñëw ànd ak sëriñ Fallu ak bokk yi bañ sottal liggéey bi ñu ñëw fekkaat ko njaareem mu daal di fay nekk ak maam Thierno ak sëriñ Mbàkke Buso toppatoo sëriñ bi léppam gannaawam sëriñ Modou nag wéy wuutu sëriñ bi ci njabootam waaye wuutu sëriñ bi ci yoonu murit mat sëkk lim doon taxaw nag njabootu sëriñ bi gi nga xam ne ay rakkam lañ ñu war a jàng mu taxaw leen seenum njàng samp leen wane leen bu baax a baax seex si it mu gën leen a dëgëral gën leen a sampaat ku fi jóge ku ne mu taxaw sab taaw say rakk topp la ña toppoon sa baay topp la mel na yoon wi daal bi mu egsee ba ci moom dafa sofaat li fi ne woon gën koo dëgëral gën koo yokk ba tubaab yi nga xam ne dañ daa tiit naan yoon wi moom bu sëñ bi demee day tas ñoom la gën a jaaxal ndax sëñ Mudu dafa mat sëkk lim doon li ko sëñ bi doon tànne ak lim ko dénkoon lépp mu matale ko taxawit ci bokki sëriñ bi ñi nga xam ne waajur yi sëriñ Mudu lañ war a doon ndax rakki sëriñ bi lañ tàmbalee ko ci borom Daaru Muxti ba ci sëriñ Masamba mu jox leen seeni cër lool ci weg leen fonk leen wormaal leen yëg leen lool boole leen ci léppam di leen déglu di leen di diisoog ñoom ci lépp seeni doom yi mu fab leen taf ci boppam boo xoolee kenn ku ne say njaboot ni mu meloon ci sëñ Mudu waxal sëñ Mudu Awa Balla sëñ Mudu Maamun ñun ñëpp rek damay joxe misaal rek loolu tax na nag mu dajale yoonu murit wépp ci benn loxo ci teraanga ak ci teggiin ak worma ba ñëpp nangul ko ñëpp déggal ko mu daal di fas yéene nag liggéeyal Serigne Touba ci naal wi nga xam ne moom la Serigne bàyyi itam ñoroon ko lool muy jumaay Touba ci jafe-jafe yu metti nag ci jamono yu metti buñ ko doon misaal rek bu dee ab àll te ñu war faa bay day mel ne dafa fekk ay garab yu rëy ne fa yu jege mu war a viabiliser suuf soosu dajji garab yi dindi ëkk yi gor ko ruuj ko ba mu set wecc ñu doon faa mën a bay kon jafe-jafe yu metti la jànkonteel baat bi mu njëkk wax tubaab bi rek mooy li njëkk am solo ci ab sëriñ nangu wax ko buur rawatina ab tubaab bi ko tubaab bi ne lii dana jafe néew ma man tam waaye day jafe ndax matériel bi ko fiy indi ci saxaar rek la mën a jaar te Tuuba amul raay amul dara mu ne ko wax ma lu ab raay di jar lu ab raay di jar rek laa bëgg a xam baat boobu rek moo njëkk am solo fit woowu mu daal di koy wax conditions yi tax raay maanaam mu nangu ko liggéeyam bi njëkk mooy fexe ba amul raay matériel bi loolu tàmbali di ñëw mu gor ay àll yu bari di fa bay mbay mu rëy te lépp mu di ko def jumaay Tuuba booleeg mu di bay di ko jox mu di ko def jumaay Tuuba ba guerre bi ñëw metti lool ba kenn talatut dara ci la liggéey bi xaw a taxawee soriwutik bi mu fiy jógee mu bàyyi liggéey bi jóg yëkkati ko ca kaw fondation bi ba jumaa ji am taxawaay bu yéeme jafe-jafe yooyu yëpp mu jànkoonteeg moom waaye nag ci 1945 ci la ak wéradig yaram ñëw ci moom te jàpp naa ne wéradig la ci ëpp mooy ñàkk lekk ñàkk nelaw ndax yan bu diis bi mu yanu waaye nag mu bàyyi fi nag Cheikh Mahamadul Fadil mi nga xam ne rakk la joo xam ne ñoo àndoon ci lépp day mel ne gopp ku ëllëg rek la dañuy ànd bayandoo mbayeef gi mën a rafet loolu moo tax Sëñ Tuubaa boole woon leen ci lépp ñu jàngandoo ànd ci lépp rek mu bàyyee ko yoon wi bàyyee ko liggéey bi Cheikh Mahamadul Fadil yëkkatiwaat fa mu yamoon woowaat yoon wépp ci bennoo yaatal yërëm ñëpp xajoo ñëpp ba liggéey bi agsi fi mu war a agsi mu ubbi jumaa ji 1963
waaye Cheikh Mamadou Moustapha it taw fee xam mooy dafay bàyyi ay sëñ Moodu dafay bàyyi ay sëñ Moodu mooy dafay bàyyi Serigne Cheikh ak Serigne Mbacké Madina ak seen rak ñu mat sëkk liñ doon taxawaay bu rafet gannaawam loolu mooy taw fee xam ji gën a rëy ci ay taw fee xam waaye itam yàlla def mu am rakk joo xam ne itam dañoo àndoon ci lépp te ñu ànd ci liggéey bi mu wóotu ko ci liggéey bi mottali liggéey bi ba mu àgg fa mu war a àgg waaye damay jàpp ne sëñ Moodu nag niñ ko war a jàngate ba tey des na njàngat mu xóot war naa am ci kan mooy sëñ Moodu Moustapha nu mu meloon nu mu daa jëflanteeg nit ñi diplomatie bi mu amoon diggam ak tubaab yi xeex nañ ko ba tàyyi bëgguñu ko ngir sëriñ bi lañ bañ mu wutu sëñ bi ñu bañaale ko waaye mës am ak ñoom digg wuñ mën a wax ndax dafa teg tànkam fi mu war a teg tànkam boole personnalité am ak pas-pasam ak dëggoom bu fa la jotee mu def ko bu maslaa jotee mu def ko téye nag dignitéem waaye noonu it la def ak këri diine yëpp fu mu war a dem fa fu mu war a yebal fa sëñ Bachir rakkam wala beneen délégation bu mat sëkk waaye fu ñu koy woo fu ne tam xam ne jëmmam ma fa war a teew bu amul ngànt day dem teew bu amee ngànt yebal ñu mat sëkk ñu wutu ko ay rakkam wala ay kilifa ba digg ma këri diine yëpp dafa taxoon lool noonu it la meloon ak njabootuk sëriñ bi kenn ku ne ci ñoom am na lu mu jàppi sëñ Moodu loo xam ne boo wéet ak moom mu waxtaan ak yow ci sëñ Moodu dafay mel ne da nga ko xam ndax dala koy portaleel ba mu leer ci yow nañ ci xel mu rafet ma ak jikko ja ak tabe ga ak silwiise ga ak xam-xam ba ak jaamu yàlla ga ak man nit ga bu la ko portale ba àggal day mel ne yow da ngaa dëkkoon ak sëñ Moodu nga xam ne boo xoolee Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne ñoo ànd ci lépp mosu ko woo mukk te waxu ne sama mag ju baax ji Cheikh Mamadou Moussa sama mag ju baax ji rek la daa wax kon nag jàpp naa ne toogaat ay jataay jàngataat sëñ Moodu lu ko mat la ndax danañ jële ci moom jikko yoo xam ne jamono laaj na ko te dana sooyee jamono ji rawatina gone yi rawatina képp kuñ dégg mbooloo yi ma ci gën a neex rek gën ma cee ñor te ma koy faral di wax toujours mooy xalif général la woon boo xam ne jamono yi mu fi nekkee wuutu sëriñ bi fu mu mës a dëkk di Daarul Xuddus di Taif di fu mu mën a ne lum taw lum liw lum ngelaw mooy jiital boppam ca jàkka ja kenn du ko jiite boole ci dinaa fi la guddi bari lu muy woor mën a joxe ñam lool lu jamono naqari ñam yu baax lay togglu te bu noppee moo koy tibbaateel boppam kilifa gu ne mu ne nañ ko yéen ndab lii ndax moom la yellool boole ko ku silwiise mu dend ak moom du ko jege du ko sori toppatoo ko ba mu noppi waaye noonu mu mel it ne la mel ca tool ya bu xëyee mooy jiitu ñëpp ca tool ya te moo fay mujj bu xëyee ba tegu ci tool yi di wër tool yi lu dul julli yoor du ko tax a dem ci ker bu noppee demaat ci waar bi bu julli tisbaar jotee mu wàcc ñëw julli ci jàkka ji ñëw séddale añ gannaaw takkusaan nag bu sëlmalee li muy njëkk a def mooy woo lenn ci ay rakkam ak ciy doomam ak doomi rakkam jàngal leen xam-xam kon moom mës sa jénnal bindu jàngale li muy nekk nag xalifa général des mourides da daa jàngale xam-xam fu mu sëlmalee takkusaan balaa recevoir kenn ñi mu war a jàngal da leen di jàngal am na ci njabootuk sëñ bi am na ci njabootuk boppam am na ci njabootu ay rakkam xam ngeen ne sëñ Modou Boussa moo Cheikh Mamadou Fadil moom la ko sëñ bi sëñ Fallu jébbaloon moom la ko tudde jébbal ko tarbiya na ko lu yàgg ak ñeneen kon nag jikko yu bare bari lañ war a jàngat sëñ Modou ndax jamono daf koo laaj kon maa ngi ñaan mbokk yi def ay fan ñi nga xam ne xamuñu ko dañ ko daa dégg rek xëy na ñenn ñi sëriñ Seex lañ taseel ñenn ñi gannaaw bi sax lañ juddu ñooñu xam nga duñ xam kuy sëñ Modou boo ko defee nag toog jàngat sëñ Modou ay jikkoom ak i meloom daf leen di dimbale ndax dañ ci xamee lu bari dañ ci royo lu bari kon lii lu tuut la ci li ma doon wax sëñ Modou gannaaw bi mu wutoo sëriñ bi matal sëkk ab liggéeyam
ci 1945 waaye doy na sëkk ci ak matam rek mooy li muy xat-xat daawut bàyyi mbindum xasida, daawut bàyyi jàng xasida, daawut bàyyi mbindum alxuraan, daawut waaye fal dogub alxuraanam donte dana ko naafila guddi. waaye nag li ci gën a yéeme mooy dadaa bind alxuraan ci biir xilaafa gi ba ci bi muy tawat bàyyi na fi kaamil boo xam ne jot a àgg gannaaw bi lañ ko àggale. kon kooku mooy xalif général bi njëkk a wuutu Sëñ Tuubaa te mat sëkk lim doon. yàlla na ko yàlla fayal te tas na ci barkeem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xarra wa inni ahmadu